5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar jamono ji Sénégal yi ku nekk yaa ngi wuti ab bool wala ab palaat wala ab kubéeru cin ngir rek waajal li nga xam ne moo di ndigalu ki nga xam ne moo di Seydina Ousmane Sonko mu di concert casserole bi nga xam ne Ousmane Sonko jeexal na ndigal pour rek le 31 décembre ñëpp génn ñi fëgg ba nga xam ne rek la ñuy naqaru li nga xam ne suñu réew ñu koy doxee jamono ji te jaaduwul ñi nga xam ne ñoo di patriote yi jamono ji nag ku nekk yaa ngi wuti ab bool ku nekk nag yaa ngi waajal li nga xam ne moo di concert casserole bi nga xam ne Ousmane Sonko joxe na ndigal le 31 décembre ku nekk rek génn fëgg ñaawlu ci anam yi nga xam ne dañ ko yoree suñu réew mi di Sénégal te jaaduwul ñi nga xam ne jamono ji nag ñoo di patriote yi jamono ji ku nekk yaa ngay wuti sa bool foo ko mën a amee rek yaa ngi fay dem ngir wuti ab bool wala sax wuti ak kubéeri cin ngir rek fëgg ñaawlu ci anam yi nga xam ne dañ ko yoree suñu réew mi di Sénégal ku nekk rek bëgg naa barkeelu ci ndigal li nga xam ne Seydina Ousmane Sonko joxe na ko mu di fëgg ak ñaawlu ci anam yi nga xam ne dañ ko yoree suñu réew mi di Sénégal. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd ak 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safar ak nama gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.